boo toogee tey xam naa ne ay at yu yàgg daa nga dem Tivaouane ba demee gis jumaa ji rek na mu mel yor benn sooroor jumaa ja xëy na melul niñ ko bëggee nga dem ay at di gis Tivaouane mel noonu tey bu la yàlla yóbbee Tivaouane nga gis jumaa ja na mu mel mu leer la ne jëmm ji ko def ku jar a sargal la ndax xëy na yàlla dogal na wér gi yaram dab ko wér di dab ko demul dikkul waaye ci coobare suñu borom mu doxal loo xam ne nit wér na te mënu ko doxal ban témoignage ngay def ci góor gu tedd googu mu Sidi Aboubacar Mouhamadul Mansour. Wilane jërëjëf sant rek ak santale ko yàlla sant ak santale ko yàlla loo xamante ni Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh Malick jaar na fi ba wuyu ji boroomam yàlla sottalul ko Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara ji jaar fi ba dem taxul mu sotti ak taxawaay yu ñu amoon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si al Maktoum Serigne Abdoul Aziz si al Amin ñoo ñëpp jaar fi waaye nag du seen bàyyeeku de déedéet dafa jotul woon rek dafa jotul woon dégg naa Serigne Abdoul Aziz si al Amin daan na wax ni dina sotti te loxo yi muy sottee soreetul yàlla dogal Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalif général des Tidiane ñëw yàlla sottule ko ci moom kon àdduna koy santale boromam muy jumaa joo xamante ni Wilane waxuma kuy Tidiane waxuma kuy njabootu mam Cheikh Seydil Hadji Malick waaye dama ne kuy jullit waxuma nga dëkk Sénégal de foo mën a nekk ci àdduna rawatina Afrique jumaa jooju sak la ci yow tiitër la ci yow ci mbaaxam ak fa tabaarakallahu jubóogu mu jubóog boroomam ci la yàlla yombale lépp loolu nag nahnu qasamna baynahum yàlla séddale yàlla bi muy séddale cër yi moo ne cëru Tiwaawan gii ci jumaa ji maa ngi koy sottilee ci loxo Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalif général de Tidiane kon maa ngi koy ñaanal yàlla na ko ubbeeg jàmm yàlla na ko ubbeeg jàmm jiite ko ay at ànd kook ay rakkam ànd kook mboolem jullit yépp muy jumaa joo xamante ni ku ci defoon sa dërëm wallaay tey ji sa xol sedd na ku ci defoon sa million sa xol sedd na ku ci defoon sa milliard sa xol sedd na ndax tey jii mbooleem taalibe boo xamante ni nag lankoon nga bañ caa def te mënoon ko ah bi jumaa ji mel ni am nga gàcc Wilane mbooleem taalibe bu ko mënoon te lank di jaay xel mu rëy bi jumaa ji melee nii tey jii am nga gàcce kon fa tabarakallahu la 14 septembre xoolal lu yéeme gi war a tombeek bisu noppalu bi tombeek anniversaire lu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh Malick ñu war a jël caabi ji war ko jox moo tax dara du hasard dara du hasard maa ngi xool yenn saa yi burdu bi Serigne Abdoul Aziz dem wallaay dama xool premier burdu Wilane bi mu xoolee xalifa bi muy ñaan baat ba dee ndeysaan mu ak mage gi rek sama xel dem ci Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ba mu naan maytu leen di ma juwaloo ak Serigne Mbaye lu mu wax laa wax lu mu waxul waxuma ko bàyyi maytu leen di ma juwaloo ak moom ma xam ni daal fa tabarakallahu yàlla daal noppi na Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo dañu fa ànd man ak Alhaji Idrissa ak ñoom Tafsir Abdourahman ñoom Abdallah ñoom Xaali Ousmane suñu rakk yooyu bi ñu demee ndeysaan wax ji yëpp mooy ñaanal leen xalifa bi digganteem ak xalifa bi ngir cër woo xamante ni jox na ko xalifa bi waxam yëpp cofeel gi mu ko ëmbal dafa su doon ëpp sax damay wax ni ëpp na waaye cofeel ci xalifa bi cofeel ci digganteem ak ñoom ñaar wallaay du ëpp mu wax fi mu jaar ak moom ci jàngal ko fi mu jaar ak moom ci yar ko fi mu jaar ak moom fi mu jaar ak moom kon maa ngi ñaan xalifa bi yàlla na ko fi yàlla yàggal ak mbooleem xalifa yi nekk ci dëkk bi xulafaa u cheikh yi suñu waa kër Mawlaaji Ahmad Baro Njegéen ala sama balaaji Muniru Njegéen fa tabarakallahu waa Touba bàyyiwuma kenn ñu ngi ñaan daal yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen sutura jumaa ji ñu ubbi ko si jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla boole ñu nag ca premier sàppeya ndax nag saabiqu ila maghfiratin min rabbi waaw sant rek Wilane sant rek ak gërëm la yow ndax site bii situ diina ji la site bii situ tariqa bi la waaye situ kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick la fu ne ñu fay daje ci àdduna ci ay conférence nga koy couvrir ba ci yëngatu gi ñuy yëngatu ci màkk yi bépp activité boo xamante ni yëg nga ne ñu nga ca nga ñëw ànd ak ñun couvrir ko
àdduna bi yëpp di si jot kon ñu ngi ñaan site bi yàlla na ko yàlla yëkkati ca kaw a kaw daara yi tamit yàlla na ko yàlla barkeel ndax xam nga ñun amuñu lu dul daara waaw amuñu lu dul daara te suñu baalaaji xalifa danaan wax ni dërëmu doom bi jógee ci daara ji ñëw ci man moo ma gënal dërëmu doom million nga doom bi jógee ci faneen ñëw ci man moo tax tey jii boo demee kër Hadji Idrissa daaraa nga fa nga dem kër Oustaz Abdallah daaraa nga fa nga dem kër Tafsir daaraa nga fa nga ñëw kër Oustaz Abdoul Baaxi daaraa nga fa sama kër noona xaali Ousmane Mouhamadul Mansour suñu rakk ba ci sëriñ Abdoul Aziz mi nga xamante ne mooy caatu góor gi ñëpp ba ci sët yi kenn ku nekk tey métier ma nga yor daara la moo tax gàmmu yi ngeen di gis wiraasa la rek bu suñu bàyyi daan def waaye nag ñun suñu métier dëgg mooy jàngale alquran looloo tax su gàmmu jotee ñu gàmmu ci waaye buñ ca jógee ñun del si war suñu daara toog ba kenn soxlawaat ñu ñun bokk ñu ci firikat yi tambak mbali fu ne nga nekk fa ndax ñàkk métier déedéet ñun suñu métier mooy daara alquran moo tax bi nga ñëwee ci kër gi fekk fi daara te boo génnoon tamit dem suñu kilifa ya ay daara rek nga fay fekk yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def barke gàmm gi ñuy wàcc nag yàlla yóbbu ñu si jàmm ñu fekk fa jàmm ñun nag incha allahu at wu ne bisu noppalu ba ñu nga nekk ay numaadi Sey Habib loolu yàgg na ay at wu ne ñu nekk foofa bu ñu ñëwee fa tabarakallahu àndandoog moom génn suñu paree ñu ne Abdoul Aziz Mbaye joo fay nekkandoo mu jël micro bi dañ jox leen sama rakk Munir ma jóg waxtaanee yonent bi suñu paree mu jox Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye bu Bouchra mu ne ko waxtaanee tariqa bi su paree nag mu sànni message jàllale message bi muy jàllale kon fa tabarakallah ñu jox adduna bi yëpp rendez-vous ca foofa bisu noppalu ba ca guddi ga nag ñu nga suñu kër maam Alhaji Makhtar Sall ci biir Tiwaawan nga xamante ne muqaddamu Seydi Alhaji Malick la woon wilaan maam Makhtar Sall moo doon waxtaanee miimiya ca zawiya Seydi Alhaji Malick ñu ngi ko doon woowee siiba way yi ndax aay gu mu aayoon ci naxwu maam Makhtar Sall moom mu jur ajaratu ummi Sall mu jur Xadija bi nga xamante ne mooy suñu ndey fa tabarakallahu suñuy nijaay ñoo fa nekk ca Tiwaawan kon Tiwaawan ñun dañ fa saf sap muy suñu dëkku maam guddi gàmmu nag foofu la ñuy nekk àndandoog soppe yépp fas yéene waxtaane miimiya bu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah kon ni nga ko waxee rek sef naa samedi passé ñi nga woon ay numaade ci set setal bi ñu nuyu sa kilifa googu suñu kilifa Serigne Habib di suñu baay di suñu soppe moom itam di nit ku yàlla baaxal nit ku nëbb nit ku modeste yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér kon ñun tam am nañu yéene fekkee ji gàmm googu incha allahu taala ci ay numaade xam naa ne kon yéen ñii soppee Tafsir Mounir yëpp ngeen bàyyi ko xel ndax moom kat ku ko déglu rek dinañ la gindi ñoom ñëpp sax lay wax ndax ñoom seen spécial ci wàllu gàmm mooy dinañ indi téere Seydi Hadji Malick waaye dinañ indi alquran te loolu lu am solo la bëri na gàmmkat yu gàmm waaye yebuñu di indi alquran ci gàmm te nag gàmm alquran daf ci war a feeñ waaw ndax kenn mënu waxtaanee yonent bi pare tëb alquran te loolu nag gis nañ ne dafay feeñ ci seen waxtaan yéen ñëpp muy Tafsir muy yow muy Idriss ak ñëpp kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci ay numaade incha allahu taala di wax ne rek bii mooy suñu première waxtaan ak yow waaye ñaan nañu yàlla mu yaatu ndax ñëpp mën a jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu